bu nu làq ci ginnaaw sikundik amu fi wax jafe-jafe yi xool saafara gi lii moo fi am tey jii nag dees na tàmbali liggéey ga ca commission ya turbine yéen kaay naan man tension dialogue am na ca jam ñaajo waaye contre dialogue am na ay force vive daal di koy amal Bougane Gueye Dany waa NFA rappel à l'ordre ak ñañu àndal nag naqarlu bu baax a baax ab ndaje goo xam ne daanaka ndaje waxtaan la ñu limité ko am ñun ci beddi waaye la ci ëpp solo moom moo di daanaka rek dafa déconnecté wu ci urgence sociale yi xam leen nan ni dialogue bi ab vitrine politique la ñu fay waxtaanee politique ñu focus nag ci ay mbiri élection daal di wan ginnaaw dëgg la nga xam ni mooy jafe-jafe askan bi fi mu ne laas naan maan en tout cas Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal taakle nañu ba maar day taali ña nga xam ne ñooy waa régime bi source naan maan ak réquisitoire goo xam ni maar day taali moom la Gueye def ci Ousmane Sonko ak président Diomaye vox bob naan maan en tout cas yëngal na gësam moom jiital gëm sa bopp ak ñamu àndaloon ca contre dialogue ba wax nan ay kàddu yu dëgër jëmale koon ci gouvernement gi Bougane na ngay tuumaal régime bi ne daal dinañuy leb juróom benn junni ak ñetti téeméer ci ay milliards diggante 2024 2025 te nag def nan loo xam nit naroon na ko tële ci réew mi de mooy nag fexe ba sénégalais yi tàmbalee réccu nag dem président Macky Sall booba l'observateur ma ngi may xamal ni moom Barthélémy Dias daal dinay dal ci kaw régime bi ba maar day taali lancé na mouvement am Sénégal bi ñu bëgg wax fay bal daal yéeni kaay bi naan man bul dem am na bad buzz boo xam ne ma nga ca suufuk nag diplomatie bu réewum Sénégal Amadou Hott dafa ñàkk ba maar day taali ci présidence bu bat ay sikundik tax na Mauritanie ba am ndam Le Quotidien naan man xibaar ya bàyyee Côte d'Ivoire daal neexul xëtteel ci wàllu diplomatie réewum Sénégal moo am Hott daal di ñàkk goo xam ne doy na waar libération yéeni kaay naan man waxtu woowu jàppal ni ñaar ci suspect yeneen daal dinañ leen di teg loxo ci faatuk infirmier chef de poste ba nekk ca Arafat l'enquête ba daal dinay xamle ni Samba Boy daal nekk ñaar ci groupe la ñu woon benn boo xam ne moo dem ca kër ga attaqué di sàcc xar ya ak geneen goo xam ne ma nga woon ca biir woto ngir bu nu sàccee ba nuppi yëpp ko ca ñu daw suspect bu njëkk ba nu jàppoon boole ko woon ak baayam daal di jàpp yéen kaay bi ma nga naan maan ñoom ñaar ñëpp ña nga kaso di xaarandi yeneen ñaaru yees yi nu jàpp ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm